jërë ngeen jëf njàngum réew mi ki jafe-jafe mooy li ëlëm yéenekaay yu bari ñu xëyandool ba tax ñu xëy di ko waxtaane yëral xët mu njëkk Sud Quotidien nee nañu ñaari weer ginnaaw bi école bi ubbee ak léegi tey la ñu gën a am ak jaaxle ci ëllëgu école bi ak université gi li yokk jaaxle gi Cheikh Mbow njiital COSYDEP mi ngi koy wax ci Vox Populi ubbil yéenekaay bi bokk na ci élection représentativité syndicale yi ñu jëm bokk na ci Coupe d'Afrique football bi ñuy séntu bokk na ci élection présidentielle yi di ñëw ak campagne ba ca war a am bokk na ci ñaxtoo xultu yi syndicat yi jàngalekat yi dëkke Tribune gis na éducation beeg enseignement bi ci réew mi ñoo ngi ci commenté buñ ci jugul xitili ko ca faatu ca la jëm ndax gouvernement bi mi ngi dëkkee jële engagement yu mu dul def jàngalekat yi ci réew mi doyuñu yi fi am a kës néew ñu ca bari ña nga ca politique ba leneen li jaaxal journal Tribune ci wàllu njàng meeg njàngale mi mooy milliards yu bari yi état bi ne mi ngi koy dugal ci secteur éducation bi fan la feeñ Cheikh Mbow njiital COSYDEP ab nataalam feeñ ni ci xët mu njëkk journalisé ko yéenekaay bi ne waa COSYDEP sàkku nañu ci ñi yëngu ci politique bi ñu góorgóorlu ba génnee école bi ci seen bitio ak mbaaloo yi waa COSYDEP nee nañu it campus bi ñu tëj bàyyi étudiants yi ñu toog seeni kër li mu nar a jur mooy ñu bari ci étudiants yi doxee fa bàyyi jàng élection syndicat yi di ñëw élection présidentielle yi ak coupe d'Afrique bi doon na yoo xamante ne ji COSYDEP jàpp na ne bu ñu moytul mën nañoo sooxeel année scolaire bi ñu dëgg tànk yu dëgër dem ci journal Libération banque bii di Crédit Mutuel du Sénégal la fa xew Libération ne nañu jéggi na dayo carnage financier organisé la ca agence Crédit Mutuel du Sénégal ba ca Malick Sy am na fa téeméeri membre ak juróom-ñett yu bokk ci groupement bu femme des affaires bii di Asukunta membre yooyu la ñu jëfandikoo ba détourné ci agence ba 540 millions ñooñee nga xam ne ay prête non lañu Libération mi ngi ñuy wax ne opération bu ca nekk ku ca nekk ci ñoom daan nga jot 200 000 banquier bi leen ko doon fay di Moussa Sagna da ko daan présenté ni ay aide financière bisu en or yi ñu déposé woon ci Crédit Mutuel du Sénégal ne garantie Libération nee nañu ginnaaw bi ci la ñu xamee ne du woon ay or yu baax ay faux bisu en or lañu agence Crédit Mutuel du Sénégal bu Colobane ak bu Fass Libé nee nañu ñoom it muccuñu ci scandale bi ci Crédit Mutuel du Sénégal bu Tivaouane am na fa lu toll ci 810 millions yu fa réer ne mes ne menteng ba tax syndicaliste yi di sàkku ñu enquête ko ba mu leer Crédit Mutuel du Sénégal bu Wakam syndicaliste ya fa nekk Libération nee nañu ñoo nga fay siiwal crédit illégal bu toll ci 4 milliards 600 millions direction des moyens généraux am na fa benn waay boo xam ne nee nañu jarbaat la ci directeur général bi moom it ñoo ngi koy tudd ci njublam ko am ca carte carburant yi coow ak mbambak toj ak tooxi duna yi am ca Crédit Mutuel du Sénégal journal L'Info ne nañu moo waral liggéeykat ya fa nekk Cissir ministre des finances bindu ko ab lettre wax ko ca la xew ca Crédit Mutuel du Sénégal ba noppi di sàkku ci moom mu jël ci mesure balay kër ga di yàqu kër geneen gu jege yàqu journal Bës Bi Le Jour nee nañu mooy Sonacos mi ngi ki jafe-jafe ngir mën a collecté gerte liggéeykat ya fa nekk danañu xëy suba ba ngoon jot serwe duñu ko def ndax gisuñu lu ñu def njiital Sonacos di Kibili Touré yéenekaay bi mi ngi ñuy waxit ne war naa gise tey ji ci suba ak syndicaliste yi ca kër ga coow leneen mu di coowal fonds occulte di koppar yu kenn xamul fan la ñu jóge L'Observateur xëy na dañuy wax ne Ousmane Sonko mi ñu koy tuumal fan yi da koo mujj rek waaye njëkkewu ko ne bu ñu fàttali ko Abdou Diouf doon na fi tuumal Abdoulaye Wade ne waa Libye ñoo koy financé Abdoulaye Wade tuumaloon na fi Macky Sall tuumay blanchiment d'argent tey ji nag Ousmane Sonko moo jot wàllam ak tuumay financement bu toll ci 12 milliards yu ko waa Qatar versé lu ëpp 27 700 doomi Afrique de l'Ouest wàcc nañu ci Europe ci diggante janvier 2023 ak octobre 2023 te ñoom ñëpp ci tukki bu jaaree ci yoon ca la ñu jaar maanaam immigration irrégulière Le Quotidien moo bind xibaar bi ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne ci waa Frontex ci la ñu jëlee xibaar bi dolli na ci ne ci migrants africains yooyu wàcc ci Europe réewum Côte d'Ivoire moo ci ëppale réewum Guinée topp ci suñu réew du Sénégal soog a ñëw